ca xalwa mooy waliyu góoro borom te jembere alhamdulillah may way Cheikh Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere mooy borom dege mbere Cheikh Omar borom dege mbere ay borom Banjaga Cheikh Omar borom dege mbere mooy borom Masina Cheikh Omar borom dege mbere mooy borom Dingira Cheikh Omar borom dege mbere téeméer ak fukk ak ñett ci làkki insaan Cheikhu déggoon na leeno borom te jembere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere li mu téeméeri xare Cheikhu xare na leen jihaadal fa l'islam be borom te jembere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere ñaar fukk ak juróom ñaar ca leen yi téereem Cheikhu taalif na leeno borom te jembere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere fukki at ak juróom benn Cheikhu tukki na ko wër goxi adduniya ye borom te jembere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal koy borom dege mbere juróom ñaari réew Cheikhu ubbi na leen jihaadal fa l'islam be borom te jembere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal koy borom dege mbere juróom ñaar fukki buur Cheikhu tuubal na leen dugal leen ci l'islam be borom te jembere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere ba Cheikhu naan leen fardiya bi ma jot dootuma ci jihaad maa ngi dem dege mbere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere moo Cheikhu fan ngay jaar ba génn Bandiagara noon yaa ngi Bandiagara nooy demee dege mbere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere Cheikhu naan sama mbir la man xam naa fa may jaar ba génn Bandiagara dem dugg dege mbere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere mam Cheikhu Omar neena ni ma miine goxi suuf ni laa miine asamaan ci sirru dege mbere alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere mam Cheikhu noon na alfa sa jarbaat bi di Malik joxal ma ko yëf yee mooy sirru dege mbere loolu yëpp alhamdulillah may way Cheikhu Omar al Fuutiyu Taal mooy borom dege mbere ñol Makka mooy yonent njol Fuuta Cheikhu Omar njol Faama maam As mooy donoy dege mbere tabibi qaribun hal siqaami tasma'u يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع
محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع nga juddoo ca xalwa mooy wàll